ngi leen di nuyu yéen ñi di suivre seen bi histoire de l'Afrique. tey nag dañ leen di wax kan mooy Cheikh Anta Dioup. mu nekkoon benn écrivain africain, nekkoon tamit benn historien, doon tamit homme politique sénégalais. te ñu bari xamuñu kan mooy Cheikh Anta Dioup. Cheikh Anta Dioup nag ci dundam lépp mu doon wane Afrique, rawatina der bu ñuul. ñu nga xam ni der bu ñuul lañ yor, mu fësal seen aada, fësal tamit seen civilisation, favoriser der bu ñuul ba àdduna yépp teg ci seen bët. tubaab yi lu ñuy naxee mooy ñun nit yu ñuul amuñu histoire. Cheikh Anta Dioup ci xam-xamam mu def ay gëstu ci wàllu scientifique, wane ni ñun Afrique dañoo am histoire avant colonisation. Afrique dafa am histoire ay junni at sa ginnaaw, dem ba sax ba ni Afrique moo influencé àdduna bi. bu dul woon Cheikh Anta Dioup ba léegi tubaab yaa ngi fi di ñu nax naan Afrique amu leen histoire. ci vidéo bi nag di nga xam kan mooy Cheikh Anta Dioup, ci parcours am ak ci yéenam yu mu amoon ci Afrique, ak ci wàllu carrière politique am, ak naka la doon kii di Cheikh Anta Dioup di dundee ak Léopold Sédar Senghor. Cheikh Anta Dioup nag moo ngi judd le 25 décembre 1983 à Cheikh. Cheikh moo ngi nekk ci région bu Diourbel, ci département bu Bambey. Cheikh Anta Dioup bàyyi ko ci famille wolof. bi mu amee 23 ans ci la dem Paris pour jàngi lii di physique chimie, jàngale tamit histoire ak lii di science sociale en 1951. Cheikh Anta Dioup ci direction Marcel Griot mu bind benn thèse doctorat ci université bu Paris. ci thèse doctorat boobu muy expliquer ni Égypte dëkk la boo xam ni ay nit yu ñuul ñoo fa nekkoon, ñoo ko sanc. làkk bu égyptien yi di làkk ak culture égyptien bi nga xam ne occident yi dañ ci inspiré yëpp Afrique noire la soqee ko balaa dara di am. te sax thèse doctorat boobu français yi dañu bañ ne Cheikh Anta Dioup du ko fa présenté. thèse bi livre la ko mujj a def tuddee ko Nation nègre des cultures, bi nga xam ni ñoo ngi ko publié en 1954. en 1960 la ñuy xaar pour jox ko doctorat wu, mais loolu teewul Cheikh Anta Dioup moo ngi continuer di amal spécialisation am ci physique nucléaire ci laboratoire chimie nucléaire bu nekk France. lu mu ci jublu woon mooy créer ay approche yoo xam ni dina ko may mu gën a yaatal xam-xamam jëm ci wane ni Afrique dafa am histoire. ci liggéeyam tamit mu sukkandiku ci ay citation yoo xam ni ci ay nit yu ci mel ni Hérodon ñoo ko def, muy firndeel que ni Égypte bu yàgg ba ay nit yu ñuul lañ woon avant ñuy doon ay nit yu xees. Cheikh Anta Dioup dem ba wane ni culture égyptienne bi ci boppam culture nègre la, mais yemu ci. même ci côté làkk yu nekk fii dafa am, moo xam muy wolof wala séeréer. boo jëlee làkk bu ci mel ni wolof danga koy fekk ci langue égyptienne bu Égypte antique. en 1960 bi ko français yi nangulee doctorat wam mu ñibbi ci Sénégal di jàngale maître de conférence ci université bu Dakar bi ñu ko tuddee tey. en 1981 la am titre professeur. lan moo tax mu toog ba 1981 muy door a am titre professeur dinañ ci ñëw. loolu yëpp ay problème la. en 1986 ci la créé ci université bu Dakar premier laboratoire africain boo xam ni ay spécialistes ci wàllu datation des fossiles archéologiques
mu ànd seeg commissariat français bu ENAC ci atomique ci biir laboratoire boobu Cheikh Anta Dioup def fa ay test maal yi utiliser échantillon der bu ñuul ak deru nit yu nekk Égypte mu méngale ko ak sunu der yi te bu mu ko defee résultat yi daf ko jox ni effectivement ñoom égyptiens yi seen origine mooy Afrique noire. nga dem ci année 70 yi Cheikh Anta Dioup dafa participer ci communauté scientifique internationale bi nga xam ni ñu àndaloon ak UNESCO pour élaborer histoire générale bu Afrique mu nekk benn projet éditorial boo xam ni moo ngi toll ci 8 volumes pour bind ouvrage boobu Cheikh Anta Dioup participer ci colloque international Caire en 1974 mu nekk instant boo xam ni moo ko may mu confronté mu yeggali méthode yu mu doon def ay recherche ci France yeggalee ko fii ci Sénégal wane ay résultats de recherche yoo xam ni àdduna bi yëpp a ci teg seen bët ci colloque international boobu Cheikh Anta Dioup bind benn chapitre tuddee ko l'origine des anciens égyptiens. ci colloque boobu spécialiste yu fa nekkoon ñu ci ëpp dañoo approuvé résultat yu nga xam ni Cheikh Anta Dioup présenté na ko moom ak Théophile Oméga di firndeel ni Égypte ancienne Afrique noire la ñu bàyyeekoo te fa la ñuy inspiré wu. waaye jamono mooy dox ba soppeeku am Cheikh Anta Dioup dafa siggil der bu ñuul ci àdduna bi yépp. en 1966 bu ñu organiser festival mondial des arts nègres fii ci Dakar Cheikh Anta Dioup dañ ko def auteur africain boo xam ni mu ëpp maqaama ci 20e siècle. le 8 février 2008 ministre de la culture bu Sénégal muy Mame Birame Diouf dafa inauguré benn mausolée ngir delloo njukkal kii di Cheikh Anta Dioup ci village bu mu dëkk di Ceytu. mausolée boobu bokk na ci site yu gën a màgg yu nekk fii ci Sénégal. boo jëlee tamit université bu Dakar université Cheikh Anta Dioup muy ICA depuis 8 mars 1987 Cheikh Anta Dioup lañ ko tuddee. Cheikh Anta Dioup aussi ci liggéeyam bu am solo bu mu def pour siggil der bu ñuul def nañ ko grand prix de la mémoire édition 2015 par des associations littéraires. ba léegi ci jàngale bi nga xam ne Cheikh Anta Dioup jàngale na ko day expliquer ni Homo sapiens moo ngi njëkk a feeñee ci latitude tropicale Afrique ci dëkkuwaay yu ñuy wooyee Grand Lac. Cheikh Anta Dioup firndeel ni doomu aadama yu njëkk yi ñu leen di wooyee ay Homo sapiens ay nit yu ñuul lañ woon. mu dolli ci ne ay junni at ay nit yu ñuul kese ñoo nekkoon ci àdduna bi amul woon nit bu weex. Cheikh Anta Dioup dafa firndeel que ni nit ku ñuul moo njëkk ci kaw suuf avant nit bu weex di am. tey bu ñu wëree àdduna bi ba mu daj ossements yu fi gën a yàgg bu ñu ko seetee Afrique la ñu jógee parce que ossements yu gën a yàgg fii ci Afrique ñoo ngi leen gis lu toll ci téeméer ak juróom fukki at te boo demee Proche-Orient ossements yu ñu fa gis yu fa gën a yàgg ñoo ngi leen gis ci téeméeri junni at. maanaam doomu aadama bu njëkk ci kaw suuf Afrique la sookee ko te loolu comité scientifique yi yëpp dañ ci ànd d'accord. loolu tax Cheikh Anta Dioup ne Afrique est le berceau de l'humanité. bépp phénomène civilisation bu am ci àdduna Afrique la sookee ko. Cheikh Anta Dioup di dem di expliquer ne doomu aadama yi Homo sapiens moo njëkk ci kaw suuf. lu tax ñu tasaaroo boo xoolee phénomène climatique yi ak disponibilité naturelle yi ci wàllu dund moo waral ñu doon dox ba tasaaroo ci àdduna bi. jamono di dox ba diversité am ci àdduna bi ngay gis ay nit yu weex di gis ay nit yu ñuul di gis ay nit yu jaune di gis sax ay métis mais ñëpp
Afrique la ñu soqeekoo. Cheikh Anta Dioup moo siggil nit ku ñuul te Cheikh Anta Dioup yemul rek su def comparaison entre Égypte antique ak Afrique noire, yemul rek si def la comparaison si wàllu physique, mais dafa dem ba si wàllu làkk bi, parce que suñu làkk yu ñuy làkk fii ñun muy wolof muy séeréer muy yeneen làkk, boo xoolee même làkk la ñuy fekk ci Égypte ancien, ndax làkk yu ñuy wax fii moo tasaaroo dem ba yegg ci ñoom ci seen civilisation. Dem nañ ba gis ay baatu kàllaama yoo xam ne Égypte ancien nu ñu koy prononcer même chose lañu koy prononcer fii. boo jëlee làkk bu ci mel ni wolof walla séeréer da ngay gis ay même terme moom ngay retrouver ci Égypte ancien. du dara lu dul ay culture yoo xam ne dañuy dem ba law ci dëkku yooyu. loolu moo waral niroo bi te loolu yëpp ay travaux scientifiques dañ ko dëggal wane ni lépp fii la dooree. ñun nit ku ñuul lépp ci ñun la soqeekoo. nga jël tamit ci wàllu culture ci wàllu xarafal égyptiens yi dañ daan def lii di xarafal. lan moo tax ñuy wax Égypte parce que Égypte dafa inspiré occidentaux yi. tey boo jëlee dëkk bu mel ni Grèce seen philosophie gën a mag dañuy ñëw Égypte pour copier culture Égypte ancien. te Égypte moomu seen civilisation Afrique noire la soqeekoo. moo tax Cheikh Anta Dioup jël Égypte. wàllu xarafal bi nga xam ni moom la ñuy gis ci dëkku Afrique noire yi Égypte ancien dañ ko daan def même culture la. lépp Cheikh Anta Dioup daf ko wane. ñu dugg ci wàllu carrière politique bu Cheikh Anta Dioup. Cheikh Anta Dioup nag moo ngi dugg ci politique en 1947 jamono boobu Sénégal amagul indépendance. Cheikh Anta Dioup taxaw ak ay ñoñam ak yenn ndaw taxaw ni Sénégal dafa war a am indépendance pour que ñu taxawal état fédéral ci Afrique. Cheikh Anta Dioup poussé na ay jeunes africains yu bari ngir ñu dugg ci wàllu politique pour mën a am Afrique bu ñu bëgg. en 1950 ba 1953 moo nekkoon secrétaire général étudiant rassemblement du rassemblement démocratique africain muy RDA. mu doon dénoncer di xeex ngir Afrique am seen indépendance. journal bii de la voix de l'Afrique noire bindoon na ci benn article di xamle ni colonisation ak lépp luñ ko mën di defee baaxul ci intérêt Afrique. waaye xeex bi yemalewu ko rek ci wàllu politique daf ko def aussi ci wàllu culture. Cheikh Anta Dioup participé na ci congrès yu bari yoo xam ni ay artistes ak ay écrivains yoo xam ne ay nit yu ñuul lañ ñoo ko doon def. ba 1960 Cheikh Anta Dioup publié lu mu considéré comme plateforme politique tuddee ko les fondements économiques et culturels des états fédéraux en Afrique noire. moom lu mu bëggoon mooy Afrique génn ci dépendance am indépendance totale. ñu créer benn état fédéral boo xam ni dëkku africain yi dañuy nekk benn boole seen doole am économie bu jaar yoon am richesse ba faw. débat politique fii ci Sénégal Cheikh Anta Dioup bokk na ci ñu ko démocratiser parce que da daan encourager opposition bi pour ñu jàmmarloo ak nguuru Senghor. le 9 janvier 1960 Cheikh Anta Dioup ginnaaw bu mu jotee ci thèse doctorat wam fële nga xam ni mooy Sorbonne mu ñibbi ci Sénégal jàmmarloo ak Léopold Sédar Senghor bi nga xam ni déggoowuñ woon ci gis-gis. ñoom ñaar presque déggoowuñ woon ci dara ndax Senghor négritude la doon wax te Cheikh Anta Dioup moom lu mu gisoon mooy renaissance africain nga xam ne dañuy sukkandiku ci lu fi suñu maam yi bàyyi woon mën téye suñu culture pour mën dem. Cheikh Anta Dioup da daan wax Senghor ak yenn écrivain africain yu mu daan àndal nan leen
ay écrivains yoo xam ne ci làkk jàmbur la ñuy bind. Cheikh Anta Dioup dafa am lu mu gëmoon. Cheikh Anta Dioup dafa ni benn dëkk mënul développer ci làkk jàmbur mais histoire jox na ko dëgg. Cheikh Anta Dioup ndax boo demee ci dëkk yu développé yi seen làkk la ñuy wax dëkk bu ci mel ni Amérique, France, Espagne, Japon, Chine ak yeneen i dëkk yu développé booy xool seen làkk la ñuy wax lépp lu ñuy jàng seen làkk lañ ko jàngee. Cheikh Anta Dioup loolu la bëggoon. Cheikh Anta Dioup def ni réew mënul jëm kanam tant que ñoo ngi jàng làkk jàmbur. Senghor bu mu ne émotion est nègre la raison est laine maanaam lépp lu jëm ci bëgg-bëgg nit bu ñuul moo ko moom wante lépp lu jëm ci wàllu xel ak xalaat tubaab yee ko moom. Léopold Sédar Senghor bu mu waxee loolu Cheikh Anta Dioup daf ko tontu ne Senghor day profiter ci négritude pour rey aada Afrique. ginnaaw loolu Senghor dafa néewal doole Cheikh Anta Dioup biir université bu Dakar jox ko poste chercheur ci laboratoire institut fondamental Afrique noire muy IFAN. Senghor jël ay militants wu bloc démocratique sénégalaise muy BMS muy premier parti Cheikh Anta Dioup fexe ba woo leen ci wetam Cheikh Anta Dioup créé waat beneen parti tuddee ko le Front national sénégalais muy FMS. ginnaaw loolu Cheikh Anta Dioup créé waat rassemblement national démocratique muy RND. bu mu créé RND Senghor jox ko këyit bu koy may mu continuer activité am ci wàllu politique. Cheikh Anta Dioup créé journal pour mën a wax ak askan bi mu tuddee journal bi Siggi ñoo ngi koy bindee SI2GI. bi mu créé journal bi Senghor ne journal bi kenn du ko fi publier ndax Siggi bi nu ko Cheikh Anta Dioup bindee baaxul. Senghor ne Siggi benn G la war a doon. mais loolu yëpp bañ Cheikh Anta Dioup publier journal bi mu créé la rek Senghor moo tax idée yu Cheikh Anta Dioup amoon pour Afrique yëpp dara yeggu si ndax intérêt France. kii mooy Cheikh Anta Dioup mooy génn àdduna le 7 février 1986 ñu ñaan yàlla mu may ñu ay Cheikh Anta Dioup yu mën a mottali yéenam ci Afrique. ginnaaw boo leen seetaanee vidéo bi ba pare ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné ci chaîne bi di Histoire de l'Afrique.